asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour répondre waat quelques questions yoo xam ne ñëwaat na si questions yi à chaque fois bu ñu duggee suñu boîte de réception des messages voilà dañuy gis même question yi ñu ne nag ngeen si ñëw des vidéo le fait que maam ñu koy répondre kenn par kenn ñëw des vidéo pour ki nga xam ne amaale na question boobu wala bëgg daa xamaale astuce boobu moo xamaale ko si même vidéo bi avant ñu commence vidéo bi nag bu ngeen solo gëj ngeen ñoo gis ñu dugg vidéo c'est parce que waxoon nañ ko si vidéo passé dafa am benn formation waxoon ña ngi si di si liggéey muy formation ñi nga xam ne ñoo bëgg nekk youtubeur commencé ko si création votre seen dem ba monétiser ko dem bay gagné xaalis voilà si lépp su ma ngi xew si biir internet ak li nga xam ne moo di youtube voilà formation bi disponible la voilà après di ñëw lancé ko ñëpp voilà ñëpp gis ko parce que maam li tax ñu ko defal parce que jamono ji maam jamono ji dañoo nekk jamono boo xam ne maam business en ligne bu ñu ko waxee première bi li si jiitu YouTube si la bokk voilà YouTube dafa nekk benn business boo xam ne ma waxal leen ko YouTube business boo xam ne mën nga see nekk di si gañ a xaalis di si mën a am say revenu te doo déplacé te du jar benn ngay def benn ay voilà benn bu fa wala du jar benn nga si sonn voilà ñi nga xam ne nag dañuy wax ne sa YouTube bu ma ko nekkee est-ce que dinaa ko mën a booleeg sama liggéey wala est-ce que bu mu si nekkee dinaa ko mën a booleeg travail bi nga xam ne si lay def ñu waxal leen ko YouTube ak bépp liggéey boo xam mën nga ko da nga koy liggéey voilà sans dépasse façon vidéo yi ngay wala façon contenu yi ngay def YouTube mën nga ko boole ak liggéey bi nga def parce que YouTube amul benn temps boo xam ne maam bu la neexee si guddi gi mën nga bu fekkee ne yow sa temps dafa nekk pour comment dire 24 heures voilà 24 heures léegi 24 heures da nga koy jéem a da ngay jéem a jël 3 heures de temps yoo xam ne da nga koy passé si YouTube voilà maam da nga koy jox YouTube nag ñu waxal leen ko ki nga xam ne da see bëgg a nekk YouTube professionnel di si bëgg di gagné xaalis ñu wax leen ko day fekk mu jël léppam jox ko même bu fekkee ne yow da nga nekk YouTube rek ne bëgg na see gagné xaalis te doo def benn effort doo def benn mouvement bëgg see gagné xaalis loolu c'est impossible voilà ñu wax leen ko ki nga xam ne dafa bëgg a gagné xaalis YouTube wala ki nga xam ne dafa bëgg a nekk YouTubeur professionnel voilà day jël gëddëm bépp comment dire gëddëm bépp mu jox ko voilà loolu nag nekkutoon vidéo mais juste que ñu wax leen formation bi nga xam ne moom la ñu waaj a commencé nii voilà loolu lépp dén ko si gën a leeral tey nag si biir vidéo bi day ñëw pour wax leen naka ngay def ba créer compte bêta TikTok monétisé voilà fii si Sénégal am na ñoo xam ne ñu bari day nekk si TikTok voilà def seen i compte def seen vidéo voilà maam di kontaan di bëggloo nit ñi te yow nit ñi duñ la mën a bëggloo loolu li ko waral mooy da ngay dugal ay vidéo mais vidéo yooyu doo si am benn avantage parce que vidéo yooyu monétisé woo ko doo si mën a gañ a xaalis tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax naka ngay def étape par étape ba monétiser sa compte TikTok fii si Sénégal dem ba si gagné di xaalis comme tout le monde voilà léegi c'est très simple léegi première chose que li ngay njëkk a def da ngay créer compte Gmail bu bees léegi une fois boo amee bu fekkee ne créer nga compte Gmail mooy compte Google ñu bëri yaakaar naa je pense xam na ni nga xam ne noonu leen koy créer léegi bu fekkee ne créer nga sa compte Google ba pare une fois boo créer sa compte Google ba pare léegi da ngay dem sa TikTok léegi boo créer sa compte Gmail ba pare bu bees léegi da ngay dem sa TikTok léegi nga dem sa nga dem sa voilà profil bi léegi une fois boo ñëwee sa profil bi voilà léegi da ngay ñëw fu mu lay defal da ngay cliquer bu fekkee am na compte bis ne ko da ngay cliquer léegi boo xoolee suuf am na fu mu lay defal ajouter un compte léegi une fois boo cliquer ajouter un compte voilà léegi avant que ngay continuer benn boo xoolee suuf am na fu mu lay defal en continuant avec un compte basé dans le pays suivant Sénégal tu acceptes nos conditions d'utilisation et reconnais avoir lii notre politique de conditionné voilà mu ne la bu fekkee yow maam TikTok da nga ko bëgg a tijjee Sénégal maam da ngay lire conditions yi nga xam ne moom la TikTok teg condition mooy condition de durabilité condition yi nga xam ne TikTok teg na ko ba boo dugalee benn vidéo doo am benn problème wala doo toog bu mu yàgg TikTok di bannir sa li nga xam moo di sa compte TikTok léegi fii fan lay njëkk le plus important mooy fi mu la defal voilà fi mu la defal pays suivant léegi da ngay cliquer Sénégal léegi une fois boo cliquer Sénégal ñu patienté léegi fi mu la defal Sénégal boo cliquer léegi automatiquement léegi da nga gis mu defal la mu ne la choisir le pays ou la région voilà léegi ñun par exemple dañuy choisir France par exemple parce que fa la ñu bëgg a tijjee TikTok léegi France moo nekk ñu cliquer France léegi une fois bu ñu cliquer France bu njëkk moo ñu defoon en continuer avec un compte basé dans le pays suivant Sénégal léegi mu def dans le pays suivant France voilà c'est parce que compte bi ñoo xam moom la ñu waaj a tijji dañ ko def mu basé ko sous
France. Voilà léegi une fois boo choisir sa pays ba pare léegi da ngay ñëw fi mu la defal continuer avec un compte Google bu la neex nga def continuer avec un numéro, continuer avec adresse email, continuer avec Facebook, mais ñu dañuy choisir continuer avec Google. léegi une fois bu ñu cliquer compte avec Google ñu waxal leen ko si début bi waxoon nañ leen da ngay créer benn compte email bu bees compte boo xam ne mosut am compte TikTok. voilà léegi ñu xool code bi xam ne créé woon nañ ko. voilà compte bi nga xam ne créé woon muy voilà compte Cheikh Fall bi. voilà compte bi nga xam ne compte Gmail bi nga xam moom ngay créé nag maanaam tur bi nga xam moom nga si def doo du bokk ak tur bi nga xam ne moom man nga mas nga see tëjil gaal moo di compte TikTok. voilà léegi mën nañu date de naissance par exemple ñu def 18 décembre 2000 ñu def suivant. voilà ne la créer un surnom. voilà maintenant tu peux choisir ce que tu veux le modifier plus tard si tu ignores cette étape sur un surnom par défaut te sera automatique habitué. voilà léegi fii par exemple léegi fii bu la neexee mën nga def continuer bu la neexee mën nga surnom mooy li nga xam ne moom nga bëgg kuy recherche TikTok rek mu gis ko. par exemple ñun dañuy def par exemple ñu def like mobile BS. like mobile BS. like mobile BS ça signifie ça signifie like mobile business. ñu bës continuer. là il faut boo cliquer boo defee sa surnom ba pare boo bësee continuer nga patienter. voilà léegi boo patienter automatiquement voilà automatiquement da lay directel compte bi nga xam ne compte bi nga xam créé nga ko. léegi voilà bu ñu actualiser doo leen gis benn vidéo li nga xam nekk si li nga xam moo di si compte bi normalement. voilà vidéo yi ngeen gis nag bokkut ak seen bi nga xam moom la nga créé. voilà léegi TikTok day def parfois day def tendance def actualiser. voilà léegi pour ngeen gi xam ne vidéo compte bees la ñu def efface arrière plan bi ñu dem duggaat compte TikTok bi. normalement vidéo yooyu nga xam ne moom ngeen gis waroo leen ko gis si li nga xam moo di si compte bi. léegi ñu demaat suñu profil. voilà comme ni ngeen gisee ne non maam bu fekkee ne compte bees la bu waroo sa gis benn vidéo. léegi nag créé nañ suñu compte bêta monétisé ba pare. léegi nag compte bi voilà bu fekkee ne yow créé nga ko ba pare li des yaa koy defar mooy say description say profil say bannière. voilà yow yaa koy defar ñu waxal leen ko nag compte TikTok ki nga xam ne dafa bëgg. voilà compte muy dugal vidéo muy percé wala muy dugal vidéo si compte TikTok am voilà mu am ay vie maam TikTok bi da ngay bañ a def TikTok supp kanja. TikTok supp kanja bi nga xam mooy par exemple nga jël actualité dugal nga jël actualité nga xëy tey nga dugal ko suba nga jël voilà suba nga dem xool ñi nga xam ne maam day yëngatu si wàllu religion nga dugal ko suba nga dem xool travaux mécanique nga dugal ko tey nga jël maçon yi nga dugal ko. loolu boo ko dugal sa compte parfois am na pour nga dugal vidéo mu percé voilà c'est un peu compliqué. voilà ñu waxale ko ki nga xam ne dafa bëgg a nekk TikToker wala bu bëgg a nekk di dugal ay vidéo muy percé voilà day jël benn objectif boo xam ne loolu rek lay dugal si compte TikTok am. voilà pour nit ñi di ko mën a suivre en temps réel. voilà léegi ñu créé na suñu compte ba pare dañuy def si 3 bari na si kaw léegi ñu cliquer TikTok studio. léegi pour ñu vérifier compte bétal wala nekkul bétal ba pare dañuy dem suñu paramètre de confidentialité. voilà léegi ñu dem suñu compte. léegi bu ñu demee compte ñu dem information du compte. automatiquement pour ñu xam ne compte bi c'est monétisé da nga def da nga gis mu defal la région du compte région du compte ma ngi defal France. voilà pour ñu xam ne compte bi voilà compte bétal. léegi ñu dem si TikTok studio. léegi bu ñu nee TikTok studio voilà fii la leen dil données analytics yi voilà revenu yi nga xam am nga ko fa la weer nouvelle sem yi nga am nga ko yëpp si yaa nga gis si TikTok
studio voilà. léegi boo wàccee bu ñu wàccee ba suuf voilà léegi bu ñu wàccee bi ma ngi def monétisation abonnement travail voilà abonnement travail léegi ñu cliquer directement si monétisation bi. léegi bu ñu cliquer monétisation moo lay defal programme recommandé pour toi voilà. voilà léegi ñu cliquer programme de recommandé voilà fii da leen di programme de recommandé yi nga xam ne voilà yaa koy am voilà ñu wër sa programme recommandé de créateur. voilà ñun partie bi moom mooy ñëppal importance si li nga xam moo di si TikTok voilà ñu xaar mu chargé wu voilà. léegi ma ngi defal programme de récompense pour les créateurs voilà. léegi boo wàccee ba suuf ma ngi defal pour rejoindre le programme tu dois avoir au moins 18 ans. Deuxièmement, tu dois avoir au moins 10 000 followers, cela veut dire que 10 000 abonnés. La dernière, totaliser au moins 100 000 vues de vidéos lors des 30 derniers jours. mu ne la bu fekkee ne da nga bëgg a bokk si programme yi yow da ngay am 18 ans minimum sa compte bi day am 10 000 abonnés te 100 000 abonnés war nga ko am si 30 derniers jours 30 derniers jours nag waxuñu la tey war boo ko amee nag war nga ko mën a mais 30 derniers jours yi nga xam ne moom nga weesu par exemple yaa ngi si boo ne yaa ngi si la première fii ba la première ba la sa ginnaaw may nañ ma may nañ la ko moom nekk si obligatoire rek da nga ko war am mais boo amee 10 000 abonnés yi am 18 ans yi sa compte li si jaar si ay vues mat 100 000 vues moo xam 1 an nga toog wala 3 ans wala 4 ans ngay doog am 100 000 vues loolu du tee tamit nga mën a mais le plus important mooy fexe la am 10 000 followers boo amee 10 000 followers yow maa ngi la wax ma ngi la wax pour plus de détails sur le programme de récompense pour les créateurs ou signaler un problème consulé voilà mu ne la me prévenir quand je suis éligible voilà boo xoolee suuf ma ngi la defal yow dama bëgg ngeen envoyé notification bu fekkee ne matal naa yi nga xam moom ngeen wax léegi nga cliquer en rouge voilà mu laajee condition nga ne j'ai compris léegi nag jeex na léegi boo demee ba am 10 000 abonnés ak 100 000 vues si 30 derniers jours yi voilà yow léegi YouTube TikTok dina la envoyé wax na yow ko nekk nga partenaire ak li nga xam ne di TikTok léegi naka nga léegi boo demee ba matal condition yi nga xam ne TikTok tegal na la ko wala TikTok wax na la ko léegi da nga commencé nekk partenaire ak TikTok di dugal say vidéo di si mën a di gagné xaalis voilà ñu waxal leen ko moo gën ki nga xam ne à chaque fois day dugal vidéo voilà maam nit ñi di ko apprécier nit ñi di ko daan si vidéo yi te vidéo yi du ko mën a juróom benn avantage voilà ñu wax leen ko nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si TikTok bi voilà le maam ñu base bi mooy ngeen créé compte bêta compte boo xam ne c'est monétisable voilà ngeen si mën a di gagné as tout loolu dina yaakaar naa dina gën a yombal seen liggéey wax te dina gën a sawar voilà pour que ngeen di def vidéo sama gars yi ñu ngi leen jox dig day si beneen vidéo ak si beneen ak lay mobile